هاجرت سرمدا بما اغتير لي والكل في جيب أحمد. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan télévision bu mag bi di Touba TV ñu ngi leen di ziyaara bu baax di ñëwaat ak yéen ci découverte yu am solo yi nga xam ne télévision bu mag bi di Touba TV dañ ciy ànd ak yéen di leen xamale ak lépp loo xam ne ay dëkk la wala ay kër Serigne Touba yoo xam ne dañ koo sanc ci ndigalul Serigne bi te mu nekk fii ci dëkk bu sell bu mag bi nga xam ne mooy Touba Mbacké. tey jii ñu ngi ñëw ak yéen ci beneen dëkk boo xam ne dëkk bu ñu sanc la ci atum 1913 ci ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasuul muy Daarul Xaddim. Daarul Xaddim nekk fii bët gànnaarub Touba boo ñëwee ba Daarul Xuddus yaa ngay jëm ci gànnaar bi mel ne lu wuti belal ci kaw yoonu belal wi boo weesoo allié yaa ngi dal ci dëkk bi nga xam ne mooy Daarul Xaddim. kon ñu bàyyi leen ak Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen mu wax ñu ci histoire dëkk bi ak sanc bi kañ la woon ak lan moo taxoon ñu sanc ko ak ci ndigalul kan lañ sanc dëkk bi. ci pàkk bu sell pàkk bu laab pàkk boo xam ne ci ndigal la sancoo di Touba Daarul Xaddim di dëkkub Serigne Massamba Kanni Bousso. Serigne Massamba Kanni Bousso di doomi Serigne Bousso be bokkoon ak Serigne Bousso be bokk ak Soxna Jaara Bousso ñaari wayjur yëpp. Serigne Massamba nag di kenn ci ay doomam amin ñu bokkaloon wayjur wu jigéen ñoo xam ne ay doomi Serigne Bousso be lañ. rakkam Serigne Mbacké Kanni ak rakkam Serigne Muxtaar Kanni ak rakkam Soxna Aminta Kanni mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Abdul Xaadir Mbacké moom Cheikhul Xadim. ginnaaw bi nag la ko sëriñ bi jox ndigal ci barab bii nga xam ne sanc na ko muy Daarul Xaddim sanc ko ci coobare boppam waaye da ko sanc ci ndigalul sëriñ Touba. li gën a siiw nag du sori 1913 biñ koy sanc ndax dafa am dëkk yu mu maaseel yoo xam ne moom ñoom ñoo maasee ndigal ñoo bokk benn bis boo xam ne ci la leen sëriñ bi jox ndigalul sanc gi. dëkk yooyu am na ci dëkk boo xam ne kenn ci mag ña fa dëkk nga xam ne day sama wëllëre moom moo ma saxalal ne 1913 lañ ko sanc dëkk bii nag li nga xam ne histoire indil nañu ko ci sancuk Serigne Massamba doy nañu ci rek nettali boo xam ne kenn ci ay doomam moom Serigne Massamba moo ñu ko nettali. muy Serigne Ibrahima Bousso ñu gën ko miin ci Serigne Ibra Fat Diop di doomi Serigne Massamba Kanni moom ci làmmiñam laa jële mu nettali wax ne Serigne Massamba kat bi muy sañc Touba fekk na booba dafa bëggoon a dem naawel bayi ñëw njaareem nag di tàggu Serigne bi bëgg mu defal ko ñaan sëriñ bi laaj ko loo ci jublu mu ne ko xanaa bëgg a dem di fa liggéey di jaamu yàlla di fa yar njaboot gi ak di wettiliwaale soxna si muy soxna Asta Walo mi nga xam ne moo nekk naawel booba loolu moo doonoon bëgg-bëggam bu ci amee ndigalul sëriñ bi nga xam dafa ñëw ci sëriñ bi ngir tàggu ko ak sàkku ci moom ñaan. nee na bi mu waxee ak moom ba noppi sëriñ bi ne ko loolu de lu baax la waaye nag Massamba dama bëgg nga xam ne sama dëkk bee di Touba benn dërëm buñ fa liggéeyee moo ma gënal junni bu bàyyi ko feneen. daat ko jox ndigal nag ne ko boo demee na nga dem ca wetu gànnaar ga daan ko lu tolloog juróom benn miil nga sañc foofee. ginnaaw boo xamee ne wax nañ daf ko wooloo nag ñii nga xam ne kenn ku nekk ñoom daf laa sañc loo ab dëkk.
wax nañ ne it keroog bi nga xamee ne Cheikh Abdoulahi Ahad bënn na forage bii mu bënn fii ci suufu Daaru Xadim si bari na ci mag ñi ñoo xam ne lam delloo si waat ci seeni xel mooy kàddu sëriñ bi gëm leen waxoon ne bu ngeen fa nekkee danaa leen fa fekk ak dugub bi suuna ak ndox mu ñuul fa lañ nekk nag di fa jaamu yàlla ba Daaru Xadim gii jàpp naa ne bokk na fi ñi fi njëkk a feeñe jamono ci njabootu sëriñ Masamba Kanni gi ci li nga xam ne histoire nettali ñu ko sëriñ Cumbuleen mi nga xam ne moo jur sama waajur sëriñ Fallou Bousso kon dëkk bi ci anam googu la ko sëriñ Masamba Kanni sance mu nekk dëkk bu yaatu mu nekkoon fekk ay mag ñu ay dongo yu bari waaye nekkoon fekk ay bokk yu baree bari nag ba suñ borom dikk ko dogalam moom it rakkam ja sëriñ Cumbuleen Bousso wutu ko fa moom it ne ca loola ba yàlla dikk ak coobareem moom it rakkam ja sëriñ Abdourahman Bousso wutu ko fa sëriñ Abdourahman it nekk ci loolu nga xam ne ca la magam ya nekkoon ba coobare suñu borom dikk sëriñ Ibrahima Bousso mi ma tudd léegi wutu ko ca ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñooy ay doomi boppam yoo xam ne jot nañ ko wutu ginnaawam ginnaaw bi fi sëriñ Ibrahima jógee nag la ko sëriñ Ahmadou Bousso Maram wuutu nga xam ne mooy sët bi njëkk a wuutu sëriñ Masamba Kanni ci dëkkam bii di Daarul Xadim sëriñ Ahmadou mooy taawub sëriñ Maram mooy taawub sëriñ Masamba Kanni ginnaaw bi yàlla dogalee sëriñ Ahmadou génn àdduna it ci la ko sëriñ Fallou Bousso wuutu mi nga xam ne mooy sunu waajur moo fi nekk jamono ji nekk ci bopp njabootu sëriñ Masamba Kanni gi di ñaan nag sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te doon ak wér te yàggal fi mbooleem njabootu sëriñ Masamba Kanni gépp nag. Cheikhouna Bousso Cumbuleen mbokk yi déggal ngeen ko seen bopp sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen ñëw na ci sosu dëkk bi ci ndigalul kan la ak ci ban at lañ ko sanci ak li taxoon sëriñ bi sanci dëkk bi muy sëriñ Masamba Kanni ci ndigalul sëriñ Touba Xaadimu Rasuul kon duñ leen bàyyi dañuy dem ànd ak yéen seeti sëriñ Masamba Bousso Abdourahman di borom xam-xam bu mag ngeen xam ko muy jàngalekat di jàngale ci université Touba bi waaye bokk ci imaam yi dëkk bi mu dikk ak ñun ci xasiida goo xam ne bi sëñ Masamba Kanni di sanc dëkk bii taalifoon na ko ca at mooma tënk ko ci arafi Daarul Xadim ñu dem seeti ko te dem si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Abdoul Ahad maa ngi lay nuyu di nuyu mbokki Touba TV yëpp waaw ci tënk daal xasiida boobu ngay junj xasiida la boo xam ne sëriñ Masamba Kanni rahmatullahi alayhi wa radiya anhu mi ngi ko def ginnaaw bi nga xam ne dafa sanc dëkk bii di Daarul Xadim loolu nag danaa ci leeral ne wala dana leer sax ci xasida bi ci ne kër Serigne Touba la ko tuddee léeg-léeg ñu laaj la ndax Daarul Xadim wala Daarul Qadim bil xaaf wala Daarul Xadim bil xaayi wala Daarul Xadim bil xaayi la te mooy kër Serigne Touba mooy li nga junj ndax Serigne bi mu ñëwee njaarim rek te déwén sa wala ci déwénaat sa ci riwaayaat yi wuute yi ci la yebal ay mag ñoo xam ne daa bëgg ñu gaw dëkk bi dem daan Touba lu toll ak juróomi mil ni ñu ko waxee woon moo tax sëñ Masamba Kanni sañ ci dëkk bi ñeneen ci mag ñi kenn ku ne sañ ci dëkk yooyu ñu xam sëñ Masamba Kanni bi mu sañcee dëkk bi nag bu noppi la ci def ak xasida goo xam ne da koo tënk xarafi Daarul Xadim maanaam Daarul Xadim daal la tàmbalee mu jël bay lu njëkk boo xam ne da ciy tàmbalee daal te ci bay wax ëfile tam ci raa ba xasida ga jeex te mooy daani rajaa yi li baaqin qadim karimin mujibin muridal xadim loolu mooy béy bi nga xam ne moom la tàmbalee ca mooy na yaakaar gu ma yaakaar borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moom day du ku fiy jug ku fi nekkoon la cay defi des ba faawu loolu moo ma woo ci ma sañ ci dëkk bi ci ñëw fii ngir di fi jaamu yàlla subhanahu wa taala di fi deyal ak moom doon muridu suñ taw boo xam ne bu koy liggéeyal laa loolu nag mi ngi ci junj ne kon dëkk bi nekkutoon te it nekkul lu fi sax ndax yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy melokaan sax moom kese mooy ko fi du jóge muy xasida boo xam ne xasida bu am solo la boo xam ne lépp maanaam ci wàllu irfaan maarifa billah subhanahu wa taala ci la jëm ak ay mbir yoo xam ne day ñuy fàttali dund sufiyanke yàgg ya ñu day wéete ciy gox nekk ñoom kese doy la yàlla subhanahu wa taala ngir yar ak yare jàng ak jàngale jaamu yàlla ca dëkk bi noonu la fi nekkee woon dalaa yar daar la fi yoroon ju mag di fi jàngale suñ tubaab boole ko ñu bëree bëri ci taalibe ku ñëw jaayante ñu bëri bëgg dañuy jaayante mu boole leen ak moom mu leen yar
di leen jàngal wut fi jàkka wut fi noddkat daa fi liggéeyal tamit kon xasida bi foofu la tàmbalee waaye nag ay abyaat yu gudd la ndax boobu ma tàmbalee sànq moo ci jiitu waaye ilayhi xitaabi bi xutbil wara bi jaahi nabi rasuli naim rafaatu bi hamdi wa shukri maan ilayhi ilahi rida an yadum ñett yooyu mooy moom la tënke daaru soo ko ñëw nag ca lam tudd alxadim te mooy aju daawati min lisaani wa qalbi wa kawin muraadi andul karim topp ko ba ci bay du njëkk ba ci miim ga maraami kawin wasalli dawaaman wasalli ala mustafa bil xadim kon ci tënk loolu mooy xasida wala abyaat yi nga xam ne moom la sëñ Massamba Kanni def bi nga xam ne moom la sëñ ci dëkk bii di daarul xadim ngir jaam yàlla subhanahu wa taala ak liggéey cheikhul xadim ak yar loolu sëñ jërëjëf mbokk yi jërëjëf Serigne Massamba Bousso moom Serigne Abdourahmane Bousso ñëw na ak ñun kon ci xasida gi nga xam ne Serigne Massamba Kanni sànce woon na ko daarul xadim te tënk ko ci arafi daarul xadim di ko tàmbalee ci deel ji ba ci mim gi mujj gi araf wu ci nekk mu def ci aw bayit ngir sant ci yàlla ci dëkk bi waaye itam nag wax ci daarul xadim muy daani rajaa'i li baaxil xadim karimin mujibin muridal xadim ilayhi xitaabi bi xutbil wara bi jaaxil nabiyi rasulin naim ba xasida gi jeex kon découverte bi la leen Touba TV andi loon ci ni mu koy àndee ak yéen incha allah ñu jox leen rendez-vous ci beneen découverte ak beneen dëkk Serigne Touba boo xam ne dina nekk ci biir Touba wala geneen kër Serigne Touba mbokk yi jërë ngeen jëf. شيطان لنادي مع الأسى إله الذي خدا